أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله إن ولي الله وما توفق إلا بالله لا حول ولا حول إلا بالله الحي العظيم mbokk jullit mbokk taal bi ginnaaw ba ñu ziar di leen balaax di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool te wér di leen xamal ne liggéey bi tamit wax dëgg yàlla nii lay doxee tey nag ñu teew fii ci daayira Touba Balakodi ak di ànd ak suñu télévision ak Wawa TV di doxal liggéey bi ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu jëwriñ yaakaar naa lu mel ne daaw ba ren moo jiite liggéey bi ki nga xam ne Serigne Mor Ndaw Serigne Mor Ndaw li ñu lay laaj rek wax dëgg yàlla xëy na du gudd day laaj ba xam liggéey bi maam jëmmi liggéey bi lan moo taxawal bis bi ak tey nu ngeen gisee programme bi ndax gis nañ ne ñun biñu demee ak jàngat gis nañ ne mbooloo mu bëree bëri teew nañ fi si wut ak yeneen année yu weesu ak yooyu yan démarche ngeen ci def ba liggéey bi toll fii ak avancement bi ndax ñu gis na tamit daayira Balakodi du commune ab sous commune la mais teew dafa mel ne nii ñu xewlee même ñun bañ defee ak jàngat gis nañ ne bu weesoo bisu xasida ak màggalu Touba ci kër Serigne Touba yi gis ñu beneen bis bu ko gën a rëy kon lan moo waral ak yenn jàng ñu def kon sëñ Mor ñu bàyyi la nga présenté wu nuyu kilifa diine yi wax ci lan mooy liggéey bi kon sëñ Mor bisimilah. Bismillahi mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim yéen waa daayira Balakodi yéen waa Côte d'Ivoire gépp rek ñu ngi leen di siyaare te di leen jox seen wàccaay di leen ñaanal jàmm waaye di santaat Serigne Touba di santaat Serigne Touba di sant Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo waral bis bi tey bis bi tam Baye Cheikh comme ni nga ko waxee ñun bis bi bu jàllee tey rek bu subaa dañuy commencé waa liggéey bi boo gisee tam mbooloo mi di fi dajee du sunu jàmbaare waaye dañ see ànd ak waa daayira bi ñëpp di yëkkatindoo di tegandoo lépp lu kenn bëgg tam moom la ñëpp bëgg ndax ñun defuñu fi lu gën liggéeyal Serigne Touba boo gisee ba weeru teroo ba léegi amatul jàmm di guddee wàcc si liggéey bi rek si leen di xëy si leen di gont lépp nag teew bi fi nit ñi teew nag ñu ngi ciy sant Serigne Touba bu baax a baax ndax wootee ñu wuy si la jafe na waaye ki ni wooteel tam kenn ku ne war na kaa wuyul ndax Serigne Saliou Mbacké nee na woon jox leen ma ndaw ñi ma jox leen ma def la Serigne Touba defoon ci mag ñi kon nag bu ñu fi dajee nit ñi bis bi demee ni ñun di si sant Serigne Touba bu baax a baax di sant tam waa télé bi bu baax a baax ndax liggéey bii ngeen fi def am na solo lool di ko wane fépp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax képp ku fi teew rek ñu ngi lay sant di sant Baye Fall yi di sant daayira yi nga xam ne ñoo fi teew kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp yi nga xam ne jàpp nañ si bis bi ba bis bi mel nii ñu ngi leen di sant bu baax a baax Baye Cheikh. jërëjëf sëñ Mor kàddu yi am na solo yàlla nañ suñu borom may ak dégg ak topp xanaa di leen gën a ñaaxaar rek di xam ne liggéey moom nii lay doxee ndax gis nañ ne tawfeex joo xamante ni Serigne Touba rek lañ koy mën a seedeel ndax liggéey am na solo te it gis nañ ak jàngat ci loo xamante ni ci yeneen bis yi par rapport yeneen bis bi gis nañ ne Balakodi buñ fi ñëwee mbooloo mi ni mu néewee waaye gis nañ ne maam jëf gi ngeen def te Serigne Touba rek tax loolu ak santaat la te xam nañ liggéey bi mi ngi nangu kon nag nañ daal di santaat Serigne Touba te xam ne suñu xol sedd na ci lool gis nañ ne liggéey bi tamit bi nga ko yoree ba léegi gis nañ yaa ngi ciy dox ay jéego gis nañ ne ku ci mel ne suñu consulat ambassadeur jaar na fi ak bis bi ki nga mu gën a màgg ki ngi tuddee Moussa Cheikhouna imam loolu la ngeen ay jàngat ngeen ci def ndax gis nañ ne Côte d'Ivoire ak ni mu toll ak suñu Cheikhouna nekk imam kenn musu ko tuddee bis yéen waa Balakodi ngeen xalaat loolu ban jàngat ngeen ci am ndax gis ngeen ne ndax loolu moo tax bis bi gën a màgg wala ci yeneen xew-xew yi ndax wala yaa suñu xol da cee seet lan sëñ moom ban jàngat nga am ci lu mel loolu. jërëjëf Baye Cheikh boo gisee ñu tuddee ko sëñ Cheikhouna defal na waa Côte d'Ivoire lépp képp ko aaye ngénte sax boo ko waxoon sëñ Cheikhouna dina fa teew si waaye fam mënoon na ne surtout Serigne Touba la àgg naa fa mag ña àgg toog waaye lépp lu ñuy wax rek ku ko wax sa bis rek xeebalu la sa bis booba bu fa ñaari nit dajee woon sax sëñ Cheikhouna dina fa teew jàngi kaamil ba xatmu boo gisee nag bis bi mel nii tey sëñ Cheikhouna keroog ban ko waxee dunoo jàpp bis bi samedi dimanche ñu dem wax ko ban demee ba wax ko dina bis bi di ngeen si gis ren lu kaw seen njort sa soo ba léegi nag bis bi ñu ngi siy gis yu bees yoo nga xam ne mosuñu kaa gis si bis bi di si gis ak yokkute ba faaw képp ku bëgg a gàllankoor bis bi tam dañ lay bàyyi ak Serigne Saliou mi nga xam ne mooy borom bis bi ñun Serigne Saliou lañu gëm Serigne Saliou lañu yaakaar Serigne Saliou mooy suñu lépp si maanaam liggéey Serigne Touba bi fi ñuy def si Côte d'Ivoire ñii ñu fi woolee mbooloo mépp nag te mbooloo mi fi ñëwoon nag dañoo bëgg rek ñëpp jàppale ci liggéey Serigne Touba bi ñëpp ñu ngi tàllal ñëpp loxo ñu ñëw rek di teew si liggéey Serigne Touba bi ndax ñun dañoo amul lu dul Serigne bi gëmmuñu lu dul Serigne bi waaye xamuñu tam lu dul Serigne bi Baye Cheikh sëñ Cheikhouna nag cant gën si am rek moom la si ñëpp am yëg-yëg bi si am tam maanaam nit ñi dañ kaa gusu doon waaye suñ borom def na ñu njëkk kaa tudde bis
si Côte d'Ivoire si li ma jàpp wax dëgg yàlla mu doon lu faw ko suñ jortu ñu xool ko xalaat yëpp dajee si ban ko xalaatee mu rafet loolu tam ñun ñëpp ñu ànd si wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool tey ji sama xol sedd na sedd boo nga xam ne cant gi gis naa loo nga xam ne musuma ko see gis li ma si yëg sama xol sëriñ borom rek laa koy seeral maa ngi sant sëriñ Tuubaa bu baax a baax waaye di sant maam Cheikh Mbaye mu nga xam ne fi laa bokk waaye maa ngi sant sëriñ Saliou bu baax a baax mi nga xam ne moo waral lii teg gi ñu ma teg si bopp daayira Baye Cheikh du sama xam-xam du samay at ndax ñu ma mag fopp ñoo ne si daayira bi di fi liggéeyal sëriñ Tuubaa lu wax rek ma leen di déglu ñëpp rek bu ñëpp waxee damay déglu ñëpp rek xool li ci rafet ma jëfee ko rek noonu laay doxee Baye Cheikh. jërëjëf sëñ Mor jasaakallaahu xayran kàddu yi am na solo lool yàlla na suñu borom may ak topp wax dëgg yàlla suñu xol sedd na gis nañ bi nga nekkee ci bopp liggéey ba tey gis nañ avancement biñ ci am te leen rek a tax muy sag woyof ndax gis nañ ne ndaw lu mu tuuti bu la woowee nga jug fay daal ko ànd ak moom ca muy def te Serigne Touba rek tax kon jàpp nañ suñu xol sedd na di ñaan suñu borom gën naa dëgëral yokk man mi yokk pas-pas bi te xam ne liggéey bi mi ngi dox te grâce à yow liggéey bi mi ngi dox di santaat Serigne Touba baax waaye di sant waa Akwaaba TV yi nga xam ne ci suba ba léegi ñuy ànd ak ñoom liggéey bi waaye di sant tamit ki nga xamante ni mooy jëwri kër gi di Serigne Cheikh Diouf ndax wax dëgg yàlla liggéey bi mi ngi ciy dox ba nga xam ne fii nga xam ne képp ku fi sol ti set moom moo ko financé def ko ngir yàlla te yàlla tax kon nañ ko sant muy kilifa kër gi di ñaanal balaa déwén fépp télévision di egg fii ci Touba Côte d'Ivoire yàlla nañ fa egg yéen suñu jëwri nga ñaan leen bu baax a baax a baax ndax ñu ngi dox kon xam naa yaakaar naa suma juumut dañu daal di yemale foofu kàddu yi rek te xam ne liggéey bi moom mi ngi dox te ñaanal Serigne Touba Serigne Modou Mountakha yàlla suñu borom yàggal ko fi ak Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni dañ ko bokkal liggéey bi suñu borom yàgg ko di ñaanal képp xam da nga fee teew suñu borom faj say aado may la wér képp comme da nga fa amoon yéemu teew tamit Serigne Touba kàttanal la defal la jàmm defal la teew feex te xam ne yàlla nañu bokk yool li kon sëñ Mor ñu ngi lay ziar di la jëw li wax suñu xol seet na bu baax a baax jërëjëf Serigne Mor